bismillah dal leen ak jàmm ñu dikk ak yéen ci li gën a fës ci yéenekaay yi Vox Populi la ñu koy doore may xëy di kat ci jéey ji nga xam te am na ci biir réewum Sénégal di gaalug looco gu suux fa nga xam te moo di ca diwaanu Mbuur te naka ñu bëri nekkoon ca ci ay ndaw amoon xemmemteef dem fa nga xam te moom moo di ca tugal ñu ne naka luy tolloog fanweeri néew ak juróom génn nañ ko ci biir ndox mi daal dinañ leen a suul ni ki démb te armeer ya nekk ca Liberté waaye tamit ñu ngi woy ba léegi di xool ñi nga xam te ñoom ñoo loru ci gaal googule te seeni néew nekk ci biir ndox mi noonu la ko Vox Populi daal di xam te mu ne nag gannaaw loolee nga xam te am na di jéey ju métti luy tolloog ñeenti téeméeri tofta juróom fukk ak juróom ñett ci ay nit daal di nañ leen di wuññi ci ñaari fan yi nga xam te moom la ñu génn nag ñoom ñëpp ñu nga amoon xemmemteefu daal di dem ca tugal noonu la ko Vox Populi daal di xam ne libération yéeni kaay nañu nag Barça wala Barsaq gaal googi nga xam te suux na ci waaxi Mbuur yëm mu ne nag le business de la mort ñi nga xam te ni fi mu toll nii ñoom ñooy wut ko para ci mbir moomu leen nag di nga xam te dañuy jël ay nit ne dañ leen di wutal gaal yóbbu leen ca tugal fi mu toll nii nag ñoom ñoo cee wuti ko parte nag ay bakkani jàmbur ñoom ñoo cee loro mu ne nag li nga xam te moom moo ñeel wàllum ka nga xam te mu transféré ca DNT Pape Sidi di saaf moom nag di demi frère ci nga xam te moom moo di maire bu Mbuur moom nag daal di nay xam ne rek ni luy tolloog fukki millions yu toftal juróom-ñaar fukki junni moom la daal di am ci xaalis ca la nga xam te ni ñooñee nga xam te ay candidat lañu woon ngir dem ca ba tugal ñu fay nañu ko noonu la ko journal bi di libération yéeni kay xam de waaye tamit mu ne ñu day luy tolloog ñaar fukk ak juróom benn ci ay néew génne nañu ko ci biir ndox mi waaye tam fanweer ak juróom-ñaar nit daal di ñuy suul te li nga xam te moom moo di plage Mbuur ba daal mu ngi woy ba léegi di goqi néewu ñi nga xam te ñoom ñoo faatu ci jéey jooju leen noonu la ko libération yi ni kay xam de mu ne nag loolee nga xam te moo di jéey ji xew ci Mbuur nag terewul ba léegi am na ci ñoo xamante ni fi mu toll di ñu ngi bëgg a jël gaal gi daal di dem ca tugal wota ya nga xam te ñoo yeboon néewi ni ki démb ba ñu nga xam te jiitlante nañu wutali armeer ya daanaka nag kenn mënatul téye sa bopp ndax nag mu nekk ay image yoo xamante ni tiis na lool ci biir réewum Sénégal di ay ndaw ñoo xamante ni lañu daal di faatu ñoom ñëpp ci biir géej gi libération yéeni kaay dikkaat na ci waaye itamit mu dikkaat ci wàllum politique mu ne 14e législature vice dernière heure li nga xam te moom moo di 14e législature maanaam assemblée nationale bi ñu nekk jamono ji ci ay waxtu ñu mujj la nekk jamono ji la ndax ki nga xam te moom moo di jiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom nag fas yéene na ko daal di nasaxal noonu la ko journal bi xam ne mu ne nag ni ki démb yemoo ak talaata la ñu daal di def li nga xam te moom moo di ndajem jëwriñ ñi maanaam lii di conseil des ministres wax nañu ci mbir moomule ne lii nga xam te moom moo di assemblée nationale boobu le kon dey danañu ko daal di tas point acti nañu nag le tandem Diomaye Sonko à l'épreuve du pouvoir ci li nga xam te moo ñeel série d'attaques et de pression fi mu toll nii nag pression bi fu nekk lay bàyyi ko nit ñi di leen ko teg jamono jule ku ci nekk rek loo gis yaa ngi leen koy teg di ko yàq ci seenu der ba tax nag nee ñu point acti daal nañu li nga xam te ñoom ñoo di ñaar ñi nga xam te ñoo nekk ci bopp nguur gi jamono ji la nag ñu ngi door a xam dëgg-dëgg lan moo di ak nguur ndax kenn mayu leen dara ñu bëri ñu ngi leen di dal ci seen kaw di leen attaqué te duñu leen épargner benn yoon bu fekkente ne daal xew na ci biir réewum Sénégal l'observateur yéeni kaay nañu dissolution bu assemblée nationale l'avis de Amadou Mame Diop mu ne secret de la lettre réponse du président de l'assemblée nationale au chef de l'état gannaaw ba nga xamante ne ni moom jiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina bind bataaxal jagleel ko président bu assemblée nationale di ko xamal ni fukki fan ak ñaar ci weeru sàttumbar dana tas lii di assemblée nationale Amadou Mame Diop président bu assemblée nationale daal dina koy tontu nee na ko nag moom amul lenn loo xamante ni am na ko ca loo xamante ni mu ngi ko cee gàntal wala lu mu ci bëgg waaye itamit la nga xamante ni mënees na ko yar ci boobu lépp bataaxal mu ne nag mu ngi koy fàttali ni ko nag data boobu fukki fan ak ñett ci weeru sàttumbar moom la moom jiitu réew mi jàppoon ni ki nga xam te moom moo di ilimaani jëwriñ ji waroon na dem foofee nga xam te moom moo di ci pencum ndawu réew mi ngir nag def lii di déclaration de politique générale am Amadou Mame Diop di fàttali kii di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye kàddu yi nga xam te yëkkati woon na ko waaye tamit ñu ne nag silence boobu communiqué bu conseil des ministres ci li nga xam te moo ñeel wàllum déclaration de politique générale ba premier ministre l'observateur yéeni kaay ni mbir moomu ne nag daal di nay doy waar waaye tamit mu daal di cay yokk mu ne nag li nga xam te moo ñeel boobu lépp déclaration de politique générale daal la nga xam te ñu ngi koy xaar ci limaani jëwriñ ji fi mu toll nii bëri na lool loo xam te ni askanu Sénégal yëpp bëgg nañu mu daal di cay dellu siwaat ngir nag ñu xool la nga xam te moom moo nekk ay orientation politique am noonu la ko l'observateur yéeni kaay daal di xamle bés bi yéeni kaay nañu nag lu ñeel wàllum recrutement clientélisme au ministère de la santé si gênant si grave ki nga xam te moom moo di jëwriñ ji di Ibrahima Sy la nga xam te ne ni ko ci ay kàddu bés bi yéeni kaay nañu daal loolee nekk na ay kàddu yoo xam te kenn mënu ko nangu ndax moom la nga xam te xam le na ko mooy bu fekkente ne jot na ay CV la may njëkk a def mooy xool ndax ña nga xam te yëbbal nañu ko yooyu lay CV ci parti Pastef la ñu bokk am déet lu ni mel nag mënee su ko nangu ci am réew bés bi yéeni kaay wax lu ni mel waaye tamit journal bi nañu day ki nga xam te moo di ilimaani jëwriñ ji Ousmane Sonko dem na fa nga xam te moom moo di ca Touba janoo ko
xalif général des mourides mu ne Cheikh Oumar Diagne la patate chaude moom nag nekk na koo xamante ni jamono jile nguur gi xamuñ na nga xam te noonee la ñuy doxaleek moom ndax nag këru diine yëpp ko mere fi mu toll nii ndax kàddu yi nga xam te yëkkati woon na ko teg ko ci yenn ci ay kilifa yi diine ci réewum Sénégal Le Soleil yéenekaay xëy nag moom di wax ci wàllum prérogative constitutionnelle des institutions mu ne le président clarifie le débat moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye gannaaw ba nga xam te ni ki démb nag ñu ngi daal di amal ndajem jëwriñ yi donc daal di ne jaal ñi nga xam te ñoom ñoo faatu ci l'accident bu metti mi nga xam te am na ca ndàngal ma waaye tamit gaal ga nga xam te moom moo suux ca diwaanu Mbuur ba tamit di wax ci li nga xam te moom mooy respect du culte et du mémoire des guides religieux maanaam cër bi nga xam te jox nañ ko ñii di kilifa yi diine yi moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di nañ koy wax mu ne nag l'urgence d'amorcer la configuration technique et de la mise en place consensuelle et inclusive des pôles territoriaux indiqués dans le projet ni nga xam te noonu la ñu fas yéene defaree waat taax yi ak yenn pôles yi nga xam te dëxëñoon nañ ko ci seen projet ba ñu jébbaloon askanu Sénégal loolee lépp njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ni ki dem ci ndajem jëwriñ yi wax na nag ni dinañu ca taxaw na mu gën a gaaw fexe ba na nga xam te noonu la ñu ko diggewoon askanu Sénégal daal ñu daal di ko ni yembale mu gën a gaaw Le Soleil yéeni kay dikkaat na ci révélation quotidien moom itamit xëy na dikkaat ci lii di déclaration de politique générale bu ilimaani jëwriñ ci Ousmane Sonko mu ne le sujet royalement évité en conseil des ministres gannaaw ba nga xam te ni ki démb ñu ngi amal ndajem jëwriñ yi foofee ci palais de la république naka lu ñeel wàllum déclaration de politique générale boobule amul kenn koo xamante ni yéey nga yàbb ca kenn waxu ca noonee la ko révélation quotidien xam ne waaye tamit journal bi nañu téeméer ak juróomi nit ñoo daal di faatu ci biir réewum Sénégal ci ñaari fan yu ñu génn lu ko waral nag di ay l'accident wala ñoo xam te dañu lab ci biir géej gi gannaaw ba ñu jëlee ay gaal Bougane Gueye Dany nag la nga xam te ni xam le na ko mooy dañu war a amal journée de deuil national ngir nag daal di màggal ñu ne xam ne ñoom ñoo daal di faatu ci biir réewum Sénégal noonu la ko xam ne ci biir journal bi Le Peuple quotidien dañu nekk gannaaw ba nga xam te dem na ci Touba janoog Serigne Mountakha Mbacké kii di Ousmane Sonko dafa daal di xam ne rek ni moom day xamul ki nga xam te moom moo di Cheikh Oumar Diagne loonee la ko Le Peuple quotidien daal di xam ne waaye tamit journal bi di Rewmi quotidien xëy nag wax ci lu ñeel wàllum tracasserie ci lu ñeel wàllum traitement de demande de visa mu ne l'ambassadeur du Royaume-Uni pris en flagrant délit nag xam te noonee la ñuy doxali daal ci ñi nga xam te dañuy dem foofee di fa sàkku visa naka daanaka mbir ma daal doy na waar lool Dakar Time daal di xëy titre deuil national mu ne nag ñi nga xam te ñoom ay jeunes sénégalais lañ nekkoon ay migrants jëloon ay gaal ak locc bëggoon dem ca tugal gaal ga suux ñu bëri faatu na ci ñoom ñu ne nag lu ni mel daal bëri na lu muy am ci biir réewum Sénégal ba tax journal bi nañu nekk fi mu toll ni daanaka dëj la ñu nekk l'éveil quotidien nañu déclaration de politique générale incertitude totale fi mu toll ni daal kenn xamul la nga xam te moom moo nekk ca mbir moomu lee dana am du am ñi nga xam te ñoom ñoo di kilifa yi yeetuñu yàbbi ca waxatuñu lu jëm ci wàllum déclaration de politique générale boobu le te day njiitu réew mi noonu na fukki fan ak ñett ci weeru sàttumbar la ilimaani jëwriñ ji Ousmane Sonko war a dem jano ak ñi nga xam te ñoom ñoo di député yi lii quotidien nañu nekk mort de dizaines de Sénégalais en 48 heures silence bavard du gouvernement ki nga xam te moom moo di Bougane Gueye Dany la xam te xam ne ko daal mooy cell gi nga xam te suñu nguur nekk ne ko jamono jële mooy wane ne rek amuñu solution ci mbir moomu la waaye tamit le manque de déclaration officielle signe d'inefficacité et de désengagement noonu la ko Bougane Gueye Dany xam ne ci biir journal bii di lii quotidien l'info quotidien nañu nag la BAD recuse le coordonnateur la tutelle traîne les pieds les 12 milliards di personnes PC en péril le journal bi dikkaat na ci mbir moomu lee ñeel ay koppar yor quotidien nañu nag étouffement démocratique législature houleuse mu ne l'inévitable dissolution de l'Assemblée ce 12 septembre gannaaw jéey ji nga xam te am na ci wàllum politique ak na nga xam te noonee la woy pancum ndaw réew mi di doxee jamono jële ak na nga xam te noonee la ñu daal di ndar képp lii di bànqaasi biir réewu Sénégal nag mu ne suta ñàkk tas li nga xam te moom moo di assemblée nationale ni ki fukki fan ak ñaar ci weeru sàttumbar bi nga xam te moom la ñu déglal noonee la ko yor quotidien daal di xam ne mbokk yi mu nekkoon li gënoon a fës ci yéenekaay ñu doon leen ko dëgtal di leen jox dig daje ëllëg incha allah jërë ngeen jëf